حسان بن ثابت برافة جوجم وقت النبي صلى الله عليه وسلم كليس xew-xew yu rafet yi nga xam ne ci waxtaan am na ci tas Makka soog a jublu ci Xunayn Xasaan la mu wax ba muy def taxliis ci yonent taxliis mooy nekkoon ci dara di ko fooral ba yàgg nga ni ko ba ñukk ni gis naa lu gën a foor loolu moom la taxliis ci teg Xasaan daf doon fooral soppeem bu jigéen di ko melal jóge ci daanu ci tàngara di melal ni muy def ni ndax dañuy ci sàngara wa nashrabuha fa tatrukuna mudukan wa usdan ma yunahihuna liqaa'u mais dañu koy naan bu jàppee suñuy cër yëpp ba dugg ci ñun moom sàngara mu bàyyi noonu ñu ko ay bura ci gay ni adimna xaylana in lam tarawha nanu ñàkk suñuy fas suñu naari góor yi nu gën a fonk reel nanu ko ñàkk xegam du ngeen gis suñu fas yooyu muy yëkkati pël jigéen pour dem ci jabalu Kada ci biir Makka ñu fas yooyu dañuy xëccoo dañuy dekk seeni laam ngir di ko xëccoo ñu ci kaw dañu ci di jàmbaar yu am doole yor xeej yoo xam ni dañoo woosu ne fas yooyu dañuy continuer ci bés ba di baagante ci mbedd di mag dootuñu dajee benn góor gu leen mën a gàttandu ba jigéen ñi ñooy fag seen i musóor di leen ëpp di dàq waaw mu ne léegi nag na ngeen nu ba ak baytullaahil xaraam nu def ci mënu neex di leen Makka dikk kiiraay li nuuroon yëpp yi mu ko na su ngeen nanguwul loolu na ngeen mun cawante bésub lëmm boo xam ni yàlla dina ci dooleel ka fa soob te noonu lay doon ndax Jibril ndawal yàlla mu ngi ci moom ak ruwaam bu sell kooku ndaw leen amul moom Jibril yàlla dañu muy wax dëgg ndegam di ngeen jëriñoo dëgg man seere naa ko man yàlla yéen Quraysh yéefar yi jóg leen ngeen dëggal ko ngeen lànk ni duñ jóg du mu nangu yàlla ni kon nag defar naa làngu xare boo xam ni Lansaar la ñu leen di wax seen mébét yëpp mooy jonjoo ki noonu di cawanteen ñoom kon nag ñun Lansaar ñooy atte bu ñu dee sent ay xase dañoo yor attelu dañu koo mën lool bu cawante dikkee it ba deret jaxasoo noo nga ca digg kon nag jot li leen Abu Sufyaan ni ko yow ku topp bànnee xam nga waaye ku woyof nga ci nun dangaa xas Muhammad waaye sunuy jaasi def na la tey nga di jaam xas nga ko ma tontul ko man Xasaan te tontu li may tontul Muhammad fay ga yàlla yor na ko da ngay xas Muhammad te nawloowul ak yow xas nga ko kon nag ginnaaw yaa ngi koy xas maa ngi ñaan yàlla ci yéen yàlla def ko njëkk ka gën ci yéen yow ak yéen Quraysh yëpp ku ci xas Muhammad xas nga koo xam ni ku baax la ku maandu la ku jub la matalub jigéen mooy jikkoon yemoo na nag ku ko xas ci yéen ak ku ko tabb ci yéen ak ku ko dimbali ci yéen yëpp a yem man day Xasaan sama baay ak baayu sama baay ak sama jëmm man tegoon naa ko Muhammad ci yéen lu nar a jëm ci moom ma dégg ndax mën naa loolu it ndax man Xasaan sama làmmiñ ñaw na ni jaasi moo gën a ñaw jaasi fikkit nekku ci du ma wax di loggal géej gi may roote it muy géeju mbaax di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baab yu bari du ko taxan kon nag ay jëlee Xasaan moomu moo tax yàlla mayoon ko ba daan ab làmmiñam tàllal ko fekk ci ñurub bakkan bu Jibril taarata ñu mu jublu léeg-léeg it muy wax bu xawee gal Jibril gàgganti ko jubbal dimbali ndax
bëggeel bu mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu xew na ci li nga xam ne waxoon naa ko ci fa baar bu les ba te yonent bi jéggal ko te lépp di mbaaxu yàlla mi nga xam ni moo baaxal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax borom xasawaat na ni wa baadama ashfa ala al ihraqi tadaarakat wa rahmatul xallaqi ginnaaw bi nga xamee ni dem na bay bëgg soobu ci la wallu na ko jox ko jële ko ci yu ko ci jële rahmatul xallaqi yërmande ki bind ni gépp fa xaqana allahu bil islami tam subhana ne baaxi min ma arham yàlla sowe na bakkanam ci xiir na ko ci l'islam mu ngi cee aji sell ji moo di gën a yërëmi képp kuy yërëmi ahna wa arabu min al ummi bina wa hakada rasuluhu gën noo dimbali gën noo ñeewante ak sunu ndey yi nit wa hakada naka noonu it rasuluhu yonente bu seet bi kaana la naa noonu la meloon ci ñu xeetam ndax loolu alquran seere na ko alquran nee na laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla moom ci yërmandeem mu ngi yudxiluna aljannata illa man sharat anhu wa an tawhidihi aba wa sab dañuy dugal ñun ñëpp àjjana lu dul koo xam ni nag da ngaa daw bañ koo wéetal ni du kenn kooku nag moom dugal la safara yaa ci dugal sa bopp terewu la àjjana yi yaa ko tere sa bopp mu ne yaqrabu bil wiraayi aw bil baaxi li mu dañuy bi sibrin naw wiraayi yàlla moomu ci mbaaxam ne sama jaam bu ma wutee jege ma luy tolloo kub sibre c'est vrai ma wuti ko man luy tolloo kub xasa bu ma wutee jege luy tolloo kub xasa ma wuti ko man luy tolloog ñeent am nii bu fekkee ne dafa ñëw ci man jëm ci man di dox man ma daw jëm ci moom fa daafa al ajra lahu wa ajsala da koy bëlandeel tuyaabo ba mu mat yudaa'ifu al ajra li sab'i mi'ati fa fawqa yusharu bi husni niyyati moom yàlla da lay bëlandeel sa tuyaabo benn mu yóbbu ko fukk ba ci juróom-ñaari téeméer ba lu ko ëpp dana la bëlandeel it ak fay rek ci sa yéene ji rafet mu fay mu ne min lutfihi anna saxaa'ifa zunub wa hiya azimatun turawwi'u al-qulub la tazin tahlila fi biqaaqa ka annaha wabru fi taqaa mu ne yàlla ci yërmandeem bokk na ca ne kayit yi nga xam ne ci la ñuy bind bàkkaar yi te mu rëy yaatu lool di tiital bi ak ñu daay waaye li muy rëy kafaar yi yëpp diisaayam benn baatu laa ilaha illallah bu ñu ko tegee ci balaas mu woon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni inna allaha azza wa jalla yaxlusu min rajulan min hadihi l ummati ala ruusi alxalaiq yowma alqiyamati fa yunsharu lahu 99 sijlan kullu sijlin mislu albasar fa yaqulu lahu ya abdi atunkiru shay'an min hada أظلمتك كتبتي فيقول لا يا رب فيقول تعالى ألك عذر فيقول لا يا رب فيقول الله عز وجل لي إن لك عندي حسنة واحدة لا ظلم عليك اليوم وتخرج له بطاقة فيها شهادة أن أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتوضع في كفة الميزان فترشح على السجلات 99 يونس بنا يوم القيامة yàlla dina musal góor góor ci sama xeet lay bokk ci seeret yëpp dañu koy tàllalal ay kayit yoo xam ni juróom-ñeent fukk lay doon ak juróom-ñeent benn bu ci ne da nga koy xool bokk sa bët yam lépp di bàkkaar yàlla tàllal ko mu jàng ko ni ko ndax di nga miin dara ci lii mu ni déedéet mu ni ko ndax samay bindkat dañu laa tooñ mu ni ko déedéet mu ni ko ndax defe nga lay woo mën a lay mu ni ko déedéet sama borom yàlla ni ko am akay dencal naa la di benn tuyaab ñu génneel ko kayit wu tuut ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nekk ci ñu peese ko ak kayit yu bari yooyu mu wax ko mu dugg àjjana yonent moo nekk loolu
moom la borom xadawaat wax suñu duggee ci affaire yi bu baax indi ji nag ay toro ci yërmande yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mooy mbiri fatxu makkata yonent bi la mu fa am nag di digal nit ñi diine ku nekk mu jox la cër ba nga war a am teral lislaam ba mu mat ñu teral ko ñoom it teraanga ya nga xam ni mooy yell seen diggante mu war a xeexi nag Xunayn tànn ci biir Makka ñaari junni soldaar yoo xam ni yëpp Quraysh piir la mag ña mu bàyyi leen ba ak jigéen ña ak xale ya su ñuy wax Astaad ibn Asiid moom la baawoon ak dëkk ba déparé fa nag di dem Xunayn ba muy dem Xunayn waa ji ñuy wax Safwaan ibn Umayya ca tuubagul xam nga comme ñaari junni soldaar dolli ko nag dina soxla yeneen gànnaay mu ne nag gànnaay yi manqué na ñu ni ko Safwaan de am na loo bëgg ci gànnaay mu yónnee ci mu ne ko dinaa la abal téeméeri jaaj ak téeméeri xeej ak téeméeri cëp ak téeméeri mbubbi ko yonent bi ni ko ak lu ko sëf mu ne ko ak lu ko sëf mu ne ko ñëwal jël yonent bi dem di ko jël ak saxaaba yi lu mu gisee ci biir magasin bi ni ñuy jële di koy Quraysh di ci moom ndax Safwaan moomu it wax dëgg bàyyam Umayya ibnu Xalaf dañu ko rey Badar magam Ali ibnu Umayya dañu ko rey Badar mu xool nii ñuy def nag di koy Quraysh di mu ne yaa Muhammad aghasban am aariya Muhammad lii ngay def gaa man dama lay laaj da ngay fab sama yëf ci doole am da nga may après mu ni ko bal aariyatan mardudatan mu ni ko déedéet àbb la bu may delloo mu ni ko idan fala da kon day wàññi na am ci fab leen noonu mooy fatxu Makkata bu benee nee na ñu dugg ci mbiri Xunayn ndax mbir la moo xam ne bu ñu ci duggoon balaa départ day yegg ba ñuy gisee rek sax waxtu yi dana xaw a passé kon ñu muñ ba yàlla may nu beneen tànk ñu daje soogu ci wax xew-xew yi ca xew ak mu'jizaat yi ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ak saxaaba yu baax ya ak nattu ba leen ca dal ak ndam la nañu ko mujjee ak seen demu Taif insha allahu taala. alhamdulilah jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan wi ci ne bu fekkonte ni bi waxtaan wi paasewul ci sax ñax na ba noppi sedd na suñu xol li ñuy jëkk laaj rek mooy Xaalid bun Walid ban waxtu la tuub ndax ci ba ñu nekk Uhud dañ ko déggoon moo nekk ci làngu yëfar yi bi ñëwee Fathu Makka ñu dégg ko mu daal di nekk ci làngu jullit yi di xeex te xandama te xamuñu nag ban waxtu la tuub ñuy laajte pour nga leeralal ñu loolu laaj bu jëkk bi. waaw jërëjëf loolu it lu ma sa xam la ndax Xaalid ibn Walid ci kanamu lislaam yi la bokk xam nga Uhud fekk na ko ci yéefar yi moom moo ko mitir sax ci jullit yi ndaxum jàmbaaram Hudaybiya yi fekk na tuuba ba ci Hudaybiya mi ngi am ci juróom-benneel ci at fekk na moom it bu ca xeex amoon mooy ka jiite woon xeex waaye yàlla baaxe na ko ca déwén sa di atum juróom-ñaareel bi ci gàddaay bi te la dugg ci lislaam moom ak Amr ibn al-As ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di defee umratul qada te la ñu dem taseen moom yëpp dugg ci lislaam seen lépp dugg ci manqué wu ñu dara Xaalid def na ci njàmbaar Amr ibn al-As def na ci njàmbaar moom la yonent bi daan ci benn rajulu saalihu góor bu baax noonu boobu la Xaalid. jërëjëf jazakallahu ñuy laaj ñaareelu laaj bi mooy jamono yi nga xamante ni bi dugg nañu nag biir Màkka am na kàddu dëgg yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax di kàddu yoo xamante ni bi doon na daaneel Laata ak Uzza yi nga xamante ni bi ñoom Abu Sufyaan amoon nañ ko ñuy laaj kàddu yooyu yan kàddu la. waaw kàddu yooyu dama ko fàtte woon sax waa doo mutul ko waree si koo fàtte ni te mel noonu rek ndax kàddu la yoo xam ni dañu ko kottal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dugg Màkka
yàlla moo ko ne qul waxal te boobu ci alquran waxal la li tax ñu yonent bi nekkul dara ci alquran mooy xol yi mu ciy indi ndax yow bu ma la nee Cheikh waxal abdu boo demee ci abdu da nga ko naa rek abdu nangam nangam waaye doo ko ni mel na ñu ma waxal abdu waaye yonent ci xol yooyu yëpp da koy indi boo duggee Makka mu ni ko qul jaa al haqq wa zahaqa al batilu inna al batila kaana zahuuqa qul waxal yow Muhammad yaa Muhammad jaa al haqq dëgg dikk na wa zahaqa al batilu kenn jëri bu na kënd la buy dem inna al batila kenn daal toujours ak mu dem lu mu yàgg-yàgg zahuuqa kënd la buy jëri buy dem loolu la la waxe ba muy duggee ca xërëm ya di leen daaneel ndax booba fekk na xërëm yi nekk ci Kaaba ñetti téeméer la ak juróom-benn fukk ci xërëm dañu ko defoon xërëm yoo xam ni toll na ni bési at ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ci misaal ñoo ko newoon bu mu joxañ nag ni la jaa al haqq wa zahaqa al baatil te yëpp dañu ko téyee xànjar ak përëm def ko ci suuf taaj ko suude ko waaye bu mu ci joxañ rek mu dugg ci suuf taj moo tax Fadala te muy doon waaje rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Kaaba ba muy def xawaat di ko yor pour rey ko ba yonent bi geesu ko ni ma leen ko waxe woon ni ko afu balat kooku fa balat mu ni ko naam ya rasulallah mu ni ko maa tuhaddisu bihi nafsaka lu sa xel di waxtaan ak yow mu ni ko laa shay'a ya rasulallah kuntu alkurullah du dara dama doon tudd yàlla yonent bi ree teg ko loxoom ni yàlla musal ko ci seytaane mu tuub Fadala te moom ba mu fa jógee romb na benn jigéen soppeem la bu mu daa dem di waxtaan ak moom mu romb ko fekk l'islam dugg na ko ndaw si ñu ko halumma ilal hadith kaay nu waxtaan mu di ko way na naa qaalat halumma ilal hadith fa qultu la yaaba allahu alayya wal islamu law ma raaytu muhammadan wa qabilahu bil fathi yawma tukassaru al asnaamu raaytu diina allahi abqa baynana wa shirku yow si awa islaamu ne ndaw si daf ma ni kaay ñu waxtaan ne ma ni ko déedéet yàlla gàntal na loolu ak l'islam soo gisee Muhammad ak ko xeetam yi mu àndal ci fathu Makka ak ni misaal yi cóoroo nga xam ni diine xëy na di leer ci suñu biir kéefar nag kanamam lëndam xëpp na ci noonu la alhamdulilah sëriñ bi jërëjëf maa ngi lay sant ñun mbooloo mi ci nekk lépp góor ak jigéen nag ak ndaw de amit laaj bu ñuy laaj boo xam ne fàttaliku la ak dolliku ndax affaire yi def ko makkata commencé nga ko fa mu yonent bi jógee ci fukki fan weer ak benn ba indi ko Makka baloon far def lépp mu def ko fa kon ñu ngi mel ni gàddaay ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge woon Makka dem Madina jàppaloo na ak gàddaay ga ndax ubbu na te génn dégg na moomaat la mu ñu ko génne woon boobu itam nanga noo wax ni jinne ya dañu doon woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangal gaa nga ko sax nangal gaa nga ko yokku arab danaa wal jinne xasaran na mat mënu noo yeggale nag day téye waaye déggoon nañu ko waxoon nga ci sa gàddaay ga ci wax wala fa ngeen di dem di ko gerte naan yàlla la taamu su dul woon lii bi day duma dem di caaxaan waaye dem na la nga xam ni moom la jinne doon waxoon nga ne ko mu dégg ko waaye fàtte nañu ko ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Madina it gën di jël ci Makka ci ginnaaw ba mu julee takkusaan dem na fa boo xam ne bi yow yaa wax ni jinne yi dañu doon réem malaaka yooyu dëkk ci réem boobee jinne doon réem malaaka yooyu dëkk ak réem ba jinne doon réem ak réem ba jinne doon réem malaaka yooyu dëkk te bu muy génn Makka bu muy dul ci Makka loolu daal bëggoon nañ ko mu ci dolli xam-xam waaw kay dugg nga ci laaj boo xam ni sax xanaa dañu ko ci cippati rek waaye mbiri gàddaay ga day waxtaan woo xam ni waxtaanu boppam la laaj
ndax nu waxtaan yi tollu nañ ndax lu rëy a rëy lu mat lool ci yàlla yonent bi am ca ay tiis am ca it ndam wante li nga xam ni moom nga ci laaj ñu joxi ko rek ndax ba nga xamee ni génn na Makka ci génneen wut tiis woowee moom rek nga xam mosoo génn ba am juróom fukki at ak ñett génnoo ko ñu koy rek génneel tiis na lool ngay dem ci ak ndoxandeem waaye yàllaa ko jar surtout ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba muy geesu màgg di métit lu na anti ahabbu biladillahi ala allahi wa ahabbu biladillahi alayya lawla an qawmaka akhrajuni ma xarajta di geesu màgg naa ko place yëpp yow yaa ci gënal yàlla place yëpp it man yaa ma ci gënal su fekkoon ni génnewu ma génn mukk di dem fenn te la ko jinne yi ñeewantee nag ci way di ko bégloo naa ko bushraka qad nilta ma tarju wa tantadiru wa saara yas'a ala ishaabika alqadaru wa saa'adatka min al ayyaami arba'atun rajul wa husn wa tawfiq wa waqar loolu la ko jinne yi doon di ko bégal jot nga li nga doon ko yaakaar ñu ngi dox nag topp ci yow toujours dogalu yàlla boo dem moo ànd ak yow ñeenti bés nag yàlla boole na koog yow ñu àndandoo ak yow yum barkeel war rushd ak jubal wa tawfiq ak tombaleeg loo xam ne day baax ci yow war wafaru ak ngañaay loo xam ne di nga ko am loolu la ko jinne yi doon wax gàddaay gi bu benee ne ñu ubbil ko waxtaanu boppam ya ca xew yëpp insha allah ñu wax ko mu ni ci yàlla dimbali yujubunama kon may Cheikh Al Khalifa nambunama mooy sama ñu man haulaay ya Abbas ñooñu ñan ma ko ne bani Sulaym mu ni maali wali buni bani Sulaym ñeneen romb mu laaj ma ni ko Muzaynata mu ni maali wali Muzaynata xabila bu romb daal bu ma ko waxee mu ni lu ma tuyee ak ñooñu xeeb na ñëpp walam tazid qabailu tamurru alayhi jógul ci nag kuréel yi di ko romb ba nga xamee ni kuréel yëpp mat na kuréel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk moo mujj ñëw fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam drapeau blanc Saad ibnu Ubaadata la ko jox li nga xam ne Quraysh la di muhajirin mu jox ko Zubayr ibnu al-Awwam ma nga ci seen biir nag ñu wuti Makka ci kàtti jolli ak takbiir yi garab yi ak doj yi ak picc yi ni dafa ànd ak ñoom lépp biir ba nga xamee ni jub nañu Abu Sufyaan mu xool leen muy katilatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-xadra allati fiha al-muhajiruna wal ansar ci kuréel bi yonent bi nga xam ne dafa rafet mel ni weer muhajirin ak ansar nekk ci Abu Sufyaan xool leen ni subhanallah aji selli man haulaay ya Abbas ñi ñanam mu ni ko hada rasulullahi wal muhajiruna wal ansar ki yonent bi yàlla de mi nga ànd ak muhajirin yi ak ansar mu ni ko Abbas ñi ma gis kenn mënu leen a teg kenn mënu ko yonent bi yegg si Saad ibn Ubaada te yegg si ma ngay yëccax jaaseem di tàllal drapeau ba naa al yawmu yawmul malhama tey la bésu jonjoo yawma musaafahati suyuufi ma'a al-limam tey la jaasi yi nuyoo ak ngañ yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te man leen di dal ni ko ya Saad te Saad balil yawmu yawmul malhama tey bésu yërmande la ñu jàll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénku na leen nag ñu leen bu dugg xeexloo ma kenn lu dul koo xam ni dañu la woo ci xeex pour tere la nga dugg fekk na suba keroog waa ji ñuy wax Himaas ibnu Qays dafa xëy di daas jaaseem di defaraat ak xeejam ak ci këttam
jabaram ni ko looy def nii mu ni ko damaa bëgg bési tey ma yëtle ci saxaaba yonent yi ñu lay nekkali booy di la taxanal di la liggéeye jabar ji ni ko ka an nii di ka tatlubu maxba'an ngi mel ni day dama laa gis nga mujj di ñëw di wut fu ñu la nëbb yaakaar naa ni Muhammad kenn mënu koo dégg muy way foofa ni in yaglibul yawma fama li illa hada silahun kamilun wa illa bu ñu gànnee tey man aw ma benn lay bu may lay ku ne laa am naa doole sama gànnaay mat na du ma war mukk jabar ji ni ko baax ni borom xasawaat ne wa shahida al-ma'tiqa fi hutimaram fi yadin qawmihi fanhasama ne mu fekke nag ma'tiqa xat ba ca xandama foofu la Xaalid ibn Walid kenn fekk na Safwaan ibn Umayya ibn Xalaf ma nga fa Ikrimata ibn Abi Jahl ma nga fa Suhayl ibn Amr ma nga fa ak yeneen jàmbaar ñuy waat di jaayanteeg yàlla ni kenn du dugg fa mag Xaalid ibn Walid yegg ñu tere ko mu jëfanteeg ñoom ba fukk ak ñaar dee ci ñoom keroog la Qurs ibn Jaabir dee ci jullit yi foofu Qurs ibn Jaabir moom jàmbaar la woon ci yëfër yi bi mu tuubee jàmbaar la moom la ñu daa ñaawale ñu ko bésub Uhud la nga rey ci saxaaba yi nan nga koy daboo mu ni keroog yu baax laa def ndax damaa gis góor yoo xam ni xam naa ni seeni jabar yàkkamti na leen ci àjjana ma fexe ñu fanaane ñoom defuma du ay keroog moom dee na keroog ci Xandaq moom Himaas ibn Qays moomu nag mu daal di daw wuti kër ba mu ñëwee bu ci ne jiwoo jabar ji ni ko gaawal tëjal ma bunt bi tëjal waaw parce que famatu ayna ma kunta taqul mu ni ko ana li nga ma doon dig ana dig ba dooma ko jox mu commencé nag foofu ni ko innaki law shahidti yawma al-khandama farra Safwanun wa farra Akrima Abu Yazid qa'imun kal-mu'tama واستقبلتهم بالسيوف المسلمة ضربا يقطعن كل ساعد وجمجمة ضربا فلا تسمعوا إلا غمغمة لهم نهيت خلفنا وهمهمة لم تنطقي في الدوم أدنى كلمة ndaw si la boo seere woon xandama ne fi xaay ba Safwaan ne baxal ñëpp daw Akrimata ibn Abi Jahl ni baxal ñëpp daw Suhayl ibn Amr jaaxle mel ni ndaw su ay doomam tee jullit yi jublu ci lu nag seeni jaay di cotti ci ak ndaayi bopp yi ña ngay onk kenn du dégg seeni wax ña ngay doom yi wax lees ràññeewul wut sunu boo fekkee woon xam dama dooma yet mu ko ci sama kër yi Himaas moom noonu la def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ko yëgalee ni Xaalid boor ba mu ne ña ngay xeex yónni na sax ndaw pour mu tere Xaalid ndaw la bokk na ci Ansaar ba mu demee te lim ba nga xam ni sunu borom dogal na ko matagut yàlla wëlbati làmmiñ ba mu ni ko yonent bi nee jaay def góorgóorlu looloo safaray ba mu ci ba mu mat ñetti yoon yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxe allahumma inni abra'u bika mimma sanaa Xaalid yàlla maa ngi musuloo ci yow day ci gëstu Xaalid bi ñu di mu def ci Makka ba Jibril ni ko ndigal la Xaalid sayfullahi wa sayfu rasulihi sallahu ala al-mushrikin Xaalid jaasi yàlla ak yonentam moo ko bucci teg ko ci yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Makka nag comme wax nañu leen ku dugg kër Abu Sufyaan mucc te Hindu teg ca waxam jooju Abu Sufyaan nee na Quraysh laa taxurrannakum haadihi ataakum Muhammadun bimaa laa qibala lakum bihi ni leen waxi kii bu mu leen nax xamul tus Muhammad dikk na ci yéen ak lu ngeen attanu faltafata ilayha wa qad axada al-islaamu min qalbihi kulla ma axada mu daal di geesoo indi nag temps booba nag Abu Sufyaan l'islam jàpp na xolam def ku ne mandi na ca mu geesu jabaram jooje bu ci jaaseen ni ko wallahi la taslimanna aw la adribanna unuqak gën naa ni yow indi sax di nga tuub léegi mbaa ma coor salaat foofa la tuube yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu nga dugg màkk nag di wax naa yawmul marhama tey de su yërmande la dugg kenn doxul diggam ak dara lu dul ña nga xam ni cokkaasante nañu rek ak Xaalid ibn Walid ba mu yegg Kaaba ba mu yeggee Kaaba mu def tawaaful qudum ba pare dem yéeg Safa ak Marwa daw xeli Safa ak Marwa taxaw na nag ci Safa sant yàlla gërëm ko ngërëm li yàlla diggam ak boroomam dina ay loxoom kaw asamaan di ñaan Lansaar taxaw ci ronam Lansaar ngay déeyante ci seen diggante di wax ni kii day ginnaaw jot na palaasam di fi mu ganee àdduna yaroo ñu di mbokkam yërëm na leen jéggal na leen defu fi dara ci daal xol bi dikkër ñi ko na ci mbokkam dina dëkk Makka ñu di ko déeyante Jibril wàcc wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni leen yaa ma'shara al-ansaar yéen Lansaar qultum kaza wa kaza wa kaza wax ngeen nangam ak nangam ak nangam jaar ci li ñu wax lépp ñu ko qulna zalika ya rasulallahi wallahi wax nanu lool mu ni leen fa ma ismi idan kon nan lay tudd bu ma defee noonu kalla ana abdullahi wa rasuluhu hajartu ila allahi wa ilaykum فالمحيا محياكم والممات مماتكم فأقبلوا عليه صلى الله عليه وسلم يبكون ويقولون ما قلنا ذلك يا رسول الله إلا الظن بك وبالله yonent bi ñu jublu ci moom nag ak jooy yu métti ñu ko na nga gëm ni day lu tax nu doon wax lool mooy bëgg la xër ci yow rek bëggunu keneen jot ci yow nu ñàkk la yow ak sa borom yonent bi ñu leen gëm naa lool yonent bi wàcc dem toog buntu Kaaba waa Makka nag di ñëw ci moom bari mbooloo ba tisbaar jot yonent bi sant Bilaal ñu koy yéegal nga nodd Bilaal nodd keroog ci Makka keroog waa ji ñuy wax Usaad ibnu Asiid ak rakkam mu ñuy wax Xaalid ibnu Asiid ak ku ñuy wax Fadaala ibnu Umayr ibnu al-Mulawwax ak Abu Sufyaan ibnu Harb ak benn waay ci doomi Saïd ibnu al-Aas ak Abul Hakam ibnu Abil Aas ña nga toog ne le di waxante Usaad ak rakkam Xaalid ñu ni laqad akrama Allahu Asiida ñu yàlla teral na Asiid sunu baay moom mi fekkewul lii mu waxee loolu su ñuy wax Al-Haaris ibnu Hishaam moom itam mu ni wallahi law a'lamu annahu ala al-haqqi lattaba'tuhu in yukrihi Allahu haadha fa sayughayyir ni man de gën naa ni su ma xamoon ni Muhammad si dëgg la nekk kon dinaa ko topp waaye lii su fekkee lu neexul yàlla la dina ko soppi doomi Abi Saïd ni laqad akrama Allahu Saïdan إذ لم يرى هذا الأسود يصيح على هذه الدنيا yàlla teral na Saïd moom mi nga xam ni déggul gisul baaxoñ bu ñuul di naññi ci kaw Kaaba Abu Sufyaan ibn Harb أنا لا أقول شيئا لو تكلمت لأخبرت عني هذه الحصى man de du ma wax dara xam naa ni su ma waxee rek fekk suuf yi ma taxaw sax dina ko ko nit ñoom ñëpp fu ne wax yonent bi jóg di def tawaaf loolu yëpp it Jibril nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci ñoom ku ci nekk mu ne la dangaa wax nangam ak nangam ñoom ñëpp foofa la ñu tuube ñu ne ashhadu annaka la rasulullah seere nañu ni yonent bi yàlla ndax lii nu doon wax kenn fekkewu ko nu man ni daa ñëw nettali la ko ñooñu foofu la ñu tuube muy def tawaaf Fadaala jël jaaseem ni daf koy fekk su muy defe tawaaf pour rey ko ma ngay diga rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dige ko lool dara desul ci moom lu dul mu ko caw jaag yonent bi geesu ko ni ko afa baale mu ni ko naam
mu ne ko ma alladi tuhaddisu bihi nafsaka li sa xel di waxtaanee ak sa bakkan lan la mu ne ko laa shay'a ya rasulallahi kuntu alkurullah mu ne ko du dara waxuma dara dama doon tudd yàlla rek fa daxika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala lahu astaghfirillah yonent bi ree ni ko jéggalul yàlla dal di jël loxoom bu tedd bu sell bu barkeel ba teg ko ci dënnu Fadaalata ci boppam ne wallahi biñ naa ci boobu di ko yónni ci dëgg ni ba mu tegee loxoom ba mu ko daataa yëkkati amul looy dox ci kaw suuf ba ci sama bakkan te di Muhammad moom la gën booba la tuubee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continue ci baaxam yooyu rek bi nga xamee ni lépp teer na ci kàttan waa Màkka ñëw ñoom ñëpp ñu ñëw nag taxaw am na nag ñu bañ a ñëw Safwaan ibn Umayya ñëw Akrimata ibn Abi Jahl ñëw Akrimata dañu woon day gedd àdduna ne day dem sànku ji Muhammad du ko yilif waa Màkka ñëw taxaw mu xool leen ni leen yaa ma'shara Quraysh maadaa tarawna anni faa'ilun bikum qaalu xayran axun karimun wa ibnu axin karimin wa qad qadar ni leen yéen mboolem Quraysh lan ngeen gis defe ni moom laay defanteeg yéen tey ñu ne ko lu baax rek mbokk mu tedd nga ci doomu mbokk mu tedd te ku tedd bu jekkoo muñ leen yonent ni leen sallallahu alayhi wa sallam ana aqulu lakum kama qala axi Yusuf la tasriba alaykum alyawma yaghfiru allahu lakum wa huwa arhamu rahimin idhabu fa antum tulaqa yonent bi ni leen la sama mag Yusuf wax moom laa leen di wax tey xamu leen yaraa nga yàlla jéggal na leen lépp lu ngeen mas a def moom mooy gën a yërëme képp kuy yërëme dem leen goreel naa leen yéen te booba ñoom ñëpp nekk na ñuy jaam noonu la defante ak Quraysh jabari Akrimata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko am na sa doomu baay joo xam ni dem na ndax jaaxle dama bëgg nga jox ma firnde boo xam ne bu ma ko fa wonee dina nangoo dellu ci te nga may ko lamaan mucc yonent bi jox ko kaalaam mu daw ba fekk ko Jidda muy bëgg a embarqué mu ne ko Akrimata foo jëm di sànq sa bopp kii gàññe say toog te bu noo am ni que sa doomu bàyyi la mulkuhu mulkuka nguuram mooy sa nguur izzuhu izzuka darajaam mooy sa daraja te du topp nit ci jëf di wéy mukk jox na ma lamaan nee nga ñëw waxtaan ak moom mu ne ko ana luy firnde ji mu wan ko kaalaam daal di wan ñu ko ànd ak moom ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw xeej bi mu yor nii mu sëgg jax nga nanguwul toog daal di ni yaa Muhammad ma hadihi tazamu annaka ammantani ahaqqun dhalika am la Muhammad ndaw si day ci waxam li mu nettali moom mais yow nee nga may nga man la man na maa ñëw ndax wax na dëggam te mu ni ko wax na dëgg kaay toog mu toog mu xëcc ko ba mu digal mu teg loxoom ci boppam allahumma a'idhu min ash-shaytani ar-rajim yàlla mu tëlal ci saytaane bu Akrimata ne yëkkatiwul loxoom ba du moom a gënal sama bakkan boobu la daal di tuube moom yonent bi tere saxaaba yi ni bu kenn wax baayam lu ñaaw ci kanam ni leen ndax xat ka dee day naqari ñuy dund ca ka dee du ko dégg bàyyi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka di ñëw nag Hindu bintu Utbata moom moo ko fa jëkk a terale ab gas jabari Abu Sufyaan yonent bi woo leen nag ñuy ñëw participer di ko bàyya ante ak moom ci l'islam ku ñëw tàllal ko la ko ni ko alaamaanu bàyyiru ko ci lan la ñuy jaayanteeg yow mu ne leen ngeen jaamu yàlla xam ni benn buur la amul beneen buur dul moom te seere ni man ak yonent la di leen digal l'islam yëpp bonk yi jigéen ñi dañu wax ni dafa jël ndox këll def ca ndox jigéen ji ñëw bëgg a bàyya da cay def loxoom
ni ko lu ma lay bàyyi yonent bi wax ko ni mu koy bàyyi mu def loxoom ca ndox ma ni ko nangu naa dafa njubin te ak ba te ñëwee wax nañu ni yonent bi xool na ko fàttali ko na mu doon def xam te ca ëpp defam moom mu doon mat mu ni ko tis ka akilatul kubut mat kati res andu nag day jigéen ci sànq du mat la itam mu ni ko yaa rasulallah zikru jafa fi ayyaami jafa fi ayyaami safa jafa yonent bi yàlla fàttali ko ñaaw teef ci bésu rafetoo kooku beneen ñaaw teef fa daxika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ree bàyyi di ko wax ni sàcc dëgganut mu ni ko jomboon nanu mu ni ko njaaloo dëgganut man ngi ni ko ma aqbaha wa halalun fa kayfa bi haram aka ñaaw bu daganee sax waxuma bu xaraamee lu mu ko wax daal mu ni ko bañoon na tere ko sàcc mu ni ko leen nag dinaa la ko ñaan sama jëkkër Abu Sufyaan rajulun shahih am góor gu nay la du joxe dépense bu doy njël li du doy ndax danaa am ndigal pour daal su fa dund bi nekkee mu joxe loo xam ni danaa ma wóor ni du suur xale yi ma coppati ca dolli ko pour ñu suur mu ne ko may naa la loolu yonent bi mu wàllu Safwaan ibnu Umayya mu ñëw yonent bi ne ko jot na nga xam ni yàlla benn la man yàlla ma yónni mu ne ko rasulullah waxuma sax ni du ma tuub waaye du tey ndax tey ku tuub dana mel ni jaasee tax may na ñaari weer ma seet ko sama bopp yonent bi ni ko may naa la ñeenti weer Safwaan dem moo tax mu bokk ci mu wallafati quluubuhum ca koom ma ñu doon séddale ca Hunayn moom Safwaan mu ma jël nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defante ak waa Makka Xabbaar duñu les wat keroog ñëw na jégglu ak Abdullah ibnu Abi Sarh ci secrétaire yi yonent la woon ginnaaw bi Jibril wàccee wax yonent bi alquran mu bindloo ko mu du ko soppi ci xelum boppam ba ñu dàq ko mu mujj nekk kaabu gannaaw bi nag mu ñëw làq ci Usmaan ibnu Affaan ci suuf si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nangu na tuubam moom it mu mujj baax lool nekk na général ci tàngi Omar ibnu Xattaab di jiite xare yi ak ci tàngi Usmaan ibnu Affaan Abdaara bu ñu les woon mooy ki nga xam ni keroog Kinaana ibnu Rabi' di yóbbu Zeynabu doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yóbbu Madina ci yonent ba ko magam Abul Aas yónni Abdaara bu ñu les woon moo dat gileem nga ruux ko gileem ko bajanti Zeynabu daanu te fekk jigéen ñi wérul la ñu ngi ci juróomi weer Zeynabu feebar na ko juróomi at ba ca la gaañu yàlla ba mu ñëw yonent bi waxoon nañ ku ko gis nañ ko lakk daa gëmu ni laa yaxriqu binnaari illa rabbun naar kenn war ta lakk ci safara ku dul ci sàkk safara waaye ku ko gis nañ ko rey gannaaw bi fa xaqana allahu bil islaami dama yàlla sowe na bakkanam ci lislaam lépp ci mbaaxu yonent bi ndax ba muy ñëw saxaaba yi seen ko dañu ko ne ya rasulallahi haadaa Xabbaar ibnu l-Aswad Xabbaar ngi nii di ñëw mu ni leen qad ra'aytu jëlele am ñu ne bëret mu ni leen ajlisu toog leen Xabbaar ñëw ñu ko salaamu alayka ya nabiyallah qad harabtu minka wa aradtu luhuuqa bil a'aashi ñu ko yow yonent bi yàlla bi dawoon naa la xalaata dem sax ci réewi laacaam yi summa zakartu aa'ilataka wa silataka wa karamaka gannaaw bi fàttaliku naa sa mbaax ak sa teraanga ak sa muñ ni doo jàppe kuréer ak tooñam kunna ahli shirkin ya rasulallah fa inni muqirrun bi suu'i fi'li wa mu'tarifun bi dhanbi fasfah anni bi hilmika ya rasulallah fa inni ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah ni ko danoo nekkoon ñu fàttal yàlla bokkaale ni tigri rek ku nangu jëf bi ñaaw jama def na ku nangu it ni sama bàkkaar rëy wande jéggal ma ko ci jéggalul ma ci sa mbaax ya
seere naa ni yàlla benn buur la yow ak yonent yonent bi sallallahu alayhi wa sallam geesu ko ni ko afawtu anka wa qad ahsana allahu bika id hadaka ila l'islam fa l'islamu yashubbu ma qablahu yonent bi ni ko jéggal naa la yàlla it baaxe na la moom ñi la xeet ci l'islam te l'islam day màbb ñaaw xeet ya ko jiitu yëpp yonent bi li mu def ci islam kenn xamul nu mu toll parce que Makkata na ñu ngi nii mu def wax ju rafet bi nga xam ni Hassan ibn Zabit wax na ko keroog ci kanam Quraysh taxaw ci yonent bi di ko wax ci baax baax Quraysh des na it caabi ja nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na it dugg ci Kaaba Usmaan ibn Abi Talha ma yor caabi de manquil ko teddadil ko te ba yonent ni ko yaa Usmaan laallaka satara hada almiftaaha bi yadi ada'uhu haysu Usmaan ni ko laqad halakat Qurayshun wa zallat idan mu ni ko Usmaan yaa ngi may def nii te mën naa am bu àddina yàggee dox di nga gis caabi ji ci sama loxo ma teg ko fu ma loxol ku ma neex Usmaan ni ko bésu kera Quraysh gent na torox nañu mu ni ko bal azzat wa amira déedéet kera la ñuy tedd ca keroog la ñuy sox gën a fe ba bésu kera mu woo Usmaan moomu ni ko indi caabi ji yarante amatul mu teg ko ci loxoom Usmaan Abbaas kon ibn Abdul Muttalib laaj ko ko ndax garaat bu foor na ci mag yonent téye ko Aliyin laaj ko ko yonent téye ko bari na ci Bani Haashim ñu ko laaj mu bañ Usmaan di bëgg a dem mu woo ko Usmaan ibn Abi Talha am caabi ji xuduuha xaalidatan saalidatan laa yanzacuha minkum illaa waalimun yaa Usmaan inna allaha istamanakum ala hada albayt fakuluu mimma yaxsalu lakum min hada albayt bilmaaruf ni ko Usmaan jël leen caabi ji ci seen kër mu sax ci yéen dëkk ci yéen toon ka fekk koy jële ci yéen Usmaan yàlla wóolu na leen ci néegam fii na ngeen ci lekk lu leen ci yàlla wërsëgal lekk yéen boo xam ne ci yoon ngeen ko teg Usmaan wañ ñu koy dem mu wooxaat ko mu ñëw mu ni ko alam yaku maa qultu laka yaa Usmaan Usmaan la ma la waxoon ndax amul tey la ma la waxoon ni caabi ji duñ ko mat a gis ci sama loxo mu ni ko balee ya rasulallah ashhadu annaka rasulullahi haqqan dëgg la noonu keroog yëpp defante na ko cala Hassan taxawe nag tiim ko di fàttali Quraysh mbaaxu Muhammad di tontu it Abu Sufyan ak Quraysh ci xat yi ñu daa xas Muhammad parce que bu gudd la ko wax waaye li ci gën a yittee ñu cof ko ndax xasida bal xatel la tàmbale di melal soppeem bu jigéen dafa jëkk ni afatuyatul asaabii wal jiwaau ila abraa manziluha xalaau continue ba yegg ci sàngara naa wa nashrabuha fa tatrukuna mulukan wa usdan ma yunhinihuna liqaau foofu la dafa tax bis ci yonente sallallahu alayhi wa sallam daal di ne nag adimna xaylana in lam tarawha tudiru naqa mawiduha kadaau يبارين الأعنة مصعدات على أسنامها الأسل الغماء تظل جيادنا متمطرات تلطمهن بالخمر النساء مما تعرض عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء وجلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء وجبريل رسول الله فينا وروح القدس ليس بها البلاء شهدت به فقوموا صدقوه فقلتم لا نقوم ولا نشاء وقال الله قد سيرت جندا هم الأنصار عربتها اللقاء ألا أبلغ أبا سفيان عنا فأنت مشوه نقب هواء هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء أتجوه ولست له بكف فشركما لخيركما الجزاء ومن يرجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم لقاء لساني صارم لا عيب فيه وبحري لا تكبره ابتلاء
wax jooju la Xasan wax ci kanam Quraysh ak Ansaar yonent bi di ko jël ñu bàyyi ba beneen yoon ñu firi sajal leen ko day am ci bu ndax bu ci nekk li wax ci jot na allahumma salli ala muhammadin wa sallim bu ñu ci jógee nag soobu ci rajo ko on est insha allah Jimmy il a chanté par